ngeen bëggee am suñuy jotaay saa su ne mën ngeen abonné suñu chaîne YouTube Nourou Darayni benn information du leen rëcc incha allah jërë ngeen jëf. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه mbokki daayira Nourou Darayni ñu ngi leen di nuyoot képp koo xam ne yaa ngi dégg sunu kàddu di la wax asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu ginnaaw loolu ñu ngi ndokkeel jullit ñépp ci guddik Seydina Muhammad gi nga xam ne moom lañu génn di ñaan borom bi subhaanahu wa taala lépp luñ ci jaamu yàlla mu jéggal ñu mu nungul ñu ko lépp loo xam ne dañ ko caa def tamit ab safaan mu jéggal ñu ko di ñaanit borom bi subhaanahu wa taala defal ñu fekk ko ay déwéni te yàgg ko màggal barke Seydina Muhammad ginnaaw loolu ñu ngi ñëw ak yéen ci seen yóbbulu bis bi nag tey dañuy jàngale ngëneelul istixfaar maanaam yow mi nga xamee ne dangaa jóg di def istixfaar muy jëlug njéggal goo xam ni danga kaa jëmale ci sunu boroom ngir sàkku mu jéggal la ndax yonent bi alayhi salaatu wasalaam wax na ne texe day ñeel na ki nga xamee ne ëllëg yowmal xiyaam dañoo ubbi téereb jëfam rawatina jëfam yu baax fekk ca istixfaar yu baree bare nee na kooku texe ñeel na ko tuuba liman wajadda fi saifatihi istixfaaran kasiran texe ñeel na jullit bi nga xamee ne fekk nañ ca ay téeréem istixfaaran kasir maanaam jéggulu sunu borom ku bare ndax dafa bokk ci ngëneeli istixfaar boo ko defee loolu ak topp yàlla la innahu taaxatun lillahi azza wa jalla ndax sunu borom moo la ko digal moo ne wayaa xawmi istaxfiru rabbakumu yéen nit ñi dee leen sàkku ak njéggal ci sunu boroom ci seen boroom kon boo ko jëfee rek maanaam topp nga sunu boroom ndax moo la ko digal fii lu amar la kon innahu taaxatun lillahi azza wa jalla waaye innahu sababun li maxfirati sunub maanaam day waralit moom istixfaar njéggalu bàkkaar day waralit moom istixfaar jéggalu bàkkaar maanaam boo amee bàkkaar boo defee istixfaar rek day waralit ñu jéggal la say bàkkaar istixfaar it day waral nusulul matar maanaam wàccub taw maanaam buñ dee def istixfaar dañuy gis ne xéewali sunu borom yi day gën a bari ci doomu aadama it dafa bokk ci xéewali sunu borom yi mooy ab taw te ba noppi dalay jox alal moom istixfaar waaye dalay jox doom al imdaadu bil amwaali wa bil bànniina loolu sunu boroom moo ko wax yursili samaa aleykum midraaran wa yumdidukum bi amwaalin wa bànniina dana wàcc ci yéen ab taw waaye dana leen jox alal waaye dana leen jox njaboot nit mën naa ñàkk lool waaye mu faral di def istixfaar mujj yàlla tëbb ko alal ju bari nit mën naa bañ a am njaboot waaye muy bari istixfaar mujj yàlla sunu borom subhaanahu wa taala jox ko njaboot beneen bi ci des day waral it tàbbi àjjana wayj'al lakum jannaatin wayj'al lakum anhaaran kon day waral tàbbi àjjana waaye istixfaar it dalay dolli ak kàttan ci bépp wàll ci bépp anam wa yasiddukum quwwatan illa quwwatikum loolu la sunu boroom wax kàttan ci lépp nag ci bépp anam rek boo ko xalaate rek istixfaar dalay dolli kàttan googu waaye day def ci yow ak xéewu gu rafet yu matikum mataan xasanan loolu la sunu boroom wax maanaam bu ngeen dee jéggulu te ngeen di jox ak xéewu gu rafet maanaam bànneex boo xam ne nii bu rafet a rafet la waaye wu yuuti kulli si fàddalin fàddalahu maanaam ngëneel yi ak bépp ngëneel it sunu borom subhaanahu wa taala dala koy jox kon bokk na ci lii sabab maanaam nga xam ne istixfaar da koy sabab
mooy yàlla dalay boole ci ñi muy jox ngëneelam yi. waaye jaam bi day aajowoo muy def istixfaar ci mboolem jaamu yàlla yi nga xam ne yàlla da koo digal, ndax rëcc-rëcc ya nga xamee ni da cee am njuumte yooyee muy def istixfaar guddi di ko def bëccëg, ndax istixfaar googu day sabab njëggalub yàlla borom bi subhaanahu wa taala. fa isa staxfaru allah xafara lahum, maanaam bu ngeen jégguloo yàlla rek yàlla jéggal leen. istixfaar day sabab wàccu yërmandey sunu borom, day sabab wàccu yërmandey sunu borom, ndax bu ngeen dee jéggulu sunu borom subhaanahu wa taala loola day sabab yërmande joo xam ni day bàyyi ko ci sunu borom. law laa tastaxfiruuna allah laalakum turhamuun. ba noppi day far jataay yi nga xam ne dañoo ñàkk solo, istixfaar da koy far. waaye istixfaar day sabab roy sunna si yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ngir yonente bi da daan jéggulu yàlla tey wax ne dama xëyee suba gi dinaa jéggulu nangami yoon sunu borom subhaanahu wa taala. kon istixfaar day sabab yow nga nekk koo xam ne nii dangay def iqtidaun bi sunnati nabii sallallahu alayhi wa sallam li annahu kaana yastaxfirullah, ngir yonente bi daan jéggulu. kon nañu bàyyi xel ngeneelul istixfaar nekk na lu am solo te jullit bi da ko war di def fu mu toll, te loolu day wane ni moom ab jaam la te aajo woon na yërmande sunu borom te aajo woon na njéggalul sunu borom. su ko defee lii lañ leen indiloon, ñu ngi jéggulu ñëpp. wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. يقيني إلى الجنة ما ليس يمضى